téléspectateur yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bi la di les échos du moment ñu koy amal alxames bu jot ci waxtu bi la nar ci waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum actualité nationale comme internationale duñ ci weet dinañ si ànd ak suñu invité yi nga xamante ne seen xam-xam maanaam ak seen position yàgg nañ ko gis ñu siy joxe ay xalaat maanaam ci pencim bi rawatina fii nii à travers cette émission tey nag ñu am mbégte bu baax a baax dalal koo xamante ne c'est pas la première fois ñu koy dalal ci biir plateau bu les échos du moment muy kan moom mooy ki nga xamante ne responsable des jeunes partis Rewmi ici à Ouakam monsieur Kane Adama Lay Kane ñu ngi lay ziar bu baax a baax ana lan ngay nuyoo mbokku téléspectateur yu Jama TV yu lay seetaan. asalaamaaleykum maa ngi nuyu sama frère Cheikh Diagne maa ngi lay nuyu di la ziar. di nuyu waa Ouakam yëpp di nuyu waa Sénégal di leen wax asalaamaaleykum maa ngi lay ziar yëpp. ok mu daal di am solo bu baax a baax a baax émission bi vice versa la ñu war ko waxtaanee mais aussi mu doon loo xamante ne dinañ faram-fàcc lépp lu jëm ci wàllum actualité bu ko defee nag yéen tamit mën ngeen woote à travers ces numéros qui flottent sur l'écran muy 78 116 82 38 78 116 82 38 tey nag kan dañu war a waxtaanee des points yoo xamante ne c'est des points phares des points qui sont d'ordre d'actualité muy lan en premier temps dañoo gis ne ñu ngi ci benn changement climatique boo xamante ne tempérament bi def na beneen aspect muy ci benn tàngoor en tant que koo xamante ne ci réew mi nga dëkk en tant que citoyen bi gannaaw su ma la laajtee noo koy dundee yan acte wala yan manière wala yan comportement la nit ki war a mën a am pour génn ci parce que tàng na trop trop trop. waaw bon maa ngi nuyuwaat bu baax a baax te di wax ni rek xam nga tàngaay. dafa nekk moment boo xamante moment bu métti la. ci mag ñi surtout ak itam ci ndaw ñi. mais nag xam nga chaque fois dañ ciy dund rek. dañuy dund tàngaay comme ñu dundee seddaay. mais dañuy suivre li nga xamante ni moom la ñi nga xamante ñoo maîtriser environnement bi lu ñuy digal. ci coliñ ci lekkin ci comportement ñu jëm ci adopté wu je pense que loolu bu ñu ko defee. yàlla dinañu muccal quoi. ok ñu gis comme yenn dëkk yi nga xamante ne c'est des pays émergents dëkk yooyu comme bu jotee ci tàngaay da ngay gis muy seen lu jëm ci wàllu seen municipalité wala sax le gouvernement d'une manière très large da ngay gis ay places publiques ay bancs publics yoo xam ne dañ koy des jardins yoo xamante ne c'est public pour nit ñi di ci feexlu est-ce que le même constat nga def fii nii ci réew mi wala gis nga ne c'est un manquement. waaw dommage nag pour Sénégal. donc amoon na temps Dakar danañ wax ni Dakar Cap Vert la. parce que lu tax ñu doon wax Dakar Cap Vert mooy Dakar dafa nekk dëkk boo xamante ni dafa bëri woon garab foo tourné gaa ngay gis garab bi niim Senghor sax gaa yi nga ko doon tourné monsieur niim tellement que da doon jëmbat ay garab certes am na ñu ko doon critiquer mais ñu ngi soog a comprendre la mooy njëriñ li parce que tàngaay bi sax lu mu tax mu gën a tàng mooy le fait que Sénégal tey Dakar tey partout sax dañuy dagg garab yi fu garab mënta ne dañ koy dagg def ko ay espace yoo xamante ni ay magasin lañ koy def xam nga yokk seen kër yi gën a tëju donc amul aération yooyu tamit day gën a yokk tàngaay je pense que war na mën am programme boobu nañuy jëmbataat garab ci quartier yi c'est important. recoupement abusif bi am ci garab yi daf si impacté quoi. bien sûr ci changement climatique bi. bien sûr gannaaw loolu tamit dañ gis ndaw ñi ñoom je m'adresse aux enfants dañ tëj war a dem ci plage yi et consorts tey ñu gis ne y a des plages yoo xamante ne. dañ ko interdire pour baignade. bu ko defee nag ndaw si ñoom dañuy mujj bàyyi fi ñu dëkk dem ji jéegaane di sangu ji foo xam ne maîtriser wuñu géej boobu. boobu mun na si indi loo xamante ne. ay lab la li ni mel. tey boo amoon message booy lancer la jeunesse ci lañ war a concentrer wu à cette période de vacances. waaw xam nga tey les jeunes man sax jeune laa. mais du ma xale quoi mais jeune laa comme tout le monde comme yow. comme keneen ak keneen. mais tey jeunes yi dañoo war a am dañoo war a changer comportement par rapport ak nu ñu dundee tey parce que ndaw dafay am kilifa. ndaw da nga koy yërëf. donc ndaw boo gis tey jamono ji tey vacances bu jotee certes yaa ngay bëgg épanouir yaa ngay bëgg a féexal sa xol mais man je préfère jeunes yi ñu def loo xamante ne dañu moo gën a am sécurité c'est-à-dire nañuy def sport
dañuy football tu vois dañuy dem ci dañuy def ay façon yeneen sport ñenn ñi bu fekkee amuñu chance def formation ci ay croix rouge ay armée tu vois yooyu am na solo parce que day tax jeunes yi gën a am civisme gën a bëgg seen réew parce que sax loolu vacance sax loolu moo ko war a gën a tax a jóg c'est-à-dire jeunes yi na lañ yóbbu ci àll yi ñuy def comme ministre de la jeunesse noonu def reboisement noonu def yooyu yëpp dañ ko bàyyi te yooyu dafa am solo. ok mu am solo merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs yéen a ngi ci seen émission les échos du moment ku ci nekk ci yéen war a mën a def participation à travers ces numéros bi nga xamante ne moom mooy 78 116 82 38 tey ñu invité koo xamante ne mooy Adama Laye Kane muy ndaw Wakaam koo xamante ne il s'est lancé dans la politique récemment yàgg na yàggul moom dina ñëwaat peut-être si li nga xamante ne moom moo ko dugal ci politique effectivement mais tey dañuy continuer. ndaw ñi nga xamante ne tey récemment force de l'ordre yi am na kuñ si faataat fële nga xamante ne moom mooy ca Rufisque ndax dafa nekkoon gaal goo xamante ne dafa bëgg a dem ca Tugal maanaam ca fi nga xamante ne moom mooy Espagne naka noonu ñu am ay jàmmarloo ñu def des balles réelles ba rey ci ab doomu aadama sa sentiment ci loolu bi nga déggee xibaar bi la. avant tout d'abord damay jaale ndaw ñi nga xamante ni donc ñu ngi dee ci géej bi ab bu mujj am bi nga xamante ne mooy am na tey donc je pense que mu rafet mu ñaaw kenn du ko rafetlu dañuy masawu ndaw ñi parce que tamit ndaw ñi moom wax dëgg yàlla mais surtout tamit di waxaat ndaw ñi aussi tamit surtout ñu gën a yeddaat seen bopp maanaam ñu gën a réfléchiraat maanaam am na benn wax joon na mag ñi ne ko doon wax danañ wax ni maanaam am yàgg na maanaam am ut moo yàgg waaye am yàggul kon donc ndaw waaw am ut moo yàgg maanaam booy ut day yàgg yaa ngay sonn pour liggéey pour am waaye am yàggul mën nga nekk di liggéey pendant 5 ans wala pendant 10 ans yàlla xëy benn jour rek jox la wërsëg boo xamante ni pendant 10 ans mosoo ko am nga jaar fa tàkk ba faw maanaam ndaw ñi nañ bañ yàqamti buñu yàqamti Serigne Ousseynou Laye daan na wax ni métier bu mokkee rek rumbax kon boog nañuy jàng métier c'est important. ok macha allah wax nga proverbe bu ma ne xaw ma ut yàgg na xaw ma am ut yàgg na. waaye maanaam ut moo yàgg. waaye am yàggul xam nga lu tax mu neex ma. suñu directeur dañuy am benn yoon bu ñuy aw chaque jour. yoonu Sacré-Cœur. mais gendarmerie dañuy taxaw mu ne ma yoonu jàmm yàgg na mais ci ngay muccee quoi dañuy dévier les gendarmes parce que boo awee fi ñu aw rek. dañ lay képp. moo tax li nga wax noonu tamit. lu am importance la maanaam nit ki daal ci li ngay nekkee amee ci jàmm moo ëpp solo ba tax na Fass Boye lu ci tel lu ëpp téeméeri nit yoo xamante ni dañoo dugg ci gaal c'est une actualité récente mais ñoom dañoo gis ne dañoo réer boo demee ci consulat yi nga xam ne mooy li ci mel ni Maroc wala Espagne dañ lay wax ne gisuñu leen ba tey loolu dañuy wax maanaam ñàkk a farlu ci am nguur la wala càggante la wala yow en tant que jeune boo xam ne yaa ngi ci sa réew mu leeral ne lu mot téeméeru ndaw ñu ngi leen di wër ci géej bi gisuñu loolu ban sentiment nga ci am. waaw xam nga l'état dafa yaatu. maanaam état bu ne état du ministre yi kese wala président de la République wala seen conseil ak ñu ànd ak ñoom état dafa yaatu. état dafa yaatu ba nga xamante ni tey bu ne état rek gars yi gouvernement la ñu attaqué. donc ñun tey Sénégalais dañoo am responsabilité par rapport à nos comportements maanaam. lépp loo xam ne dafa xew si dëkk bi ñun la suñu biir d'abord ñun ñoo coché na yenn yi ba mu dem ba mu ëpp doole xam nga tey les forces de défense et de sécurité ñoom seen rôle mooy aar sénégalais yi seen rôle mooy surveiller suñu frontières yi mais mënuñu egg fépp dañ ci am limite waaw dañ ci am limite donc les sénégalais ñoo war a partager l'information balaa dara di xew c'est-à-dire bu ñu gisee am na ñun ñoo xam ne dañuy def naka sudul noonu pour jël ay jeunes di leen laaj xaalis pour yóbbu leen ci gaal yi mu leer na la yow lii xam nga ko da ngay teel a partager information balaa jéyee am maanaam parce que tamit yenn jéyee ñu koy yuuxu am na ñu ko mënuñ freiner te freiner nañu ko muy ñan donc mooy population bi comment manifestement parlant c'est-à-dire tey mën nañ dëkk ci quartier nga gis ni am na nit koo xam ne dafa xaw a indis mi ngi ñëw si quartier bi gis mi ngi waxtaan ak jël jeunes yi nga gis jeunes yi nga xam ne dañoo nekkoon ci gaal yi di napp seen napp ñu jékki-jékki woo leen ñu dem jaay seen alal fii nga gis carrément mais am na benn changement bu am ci jeunes yooyu noonu ñu ngi dem ñu ngi ñëw mu leer na loolu leerul yow nga gëstu nga xam ne carrément loolu la dañuy waaj jël gaal yi yow nga nopp ci dama jàpp ne yow ga ngay nekk complice kon donc ndaw ñi nga xamante ni gis nañ ñenn ni nañ teel a freiner mbir yi pour balaa ñu taxaw di maanaam di jooy quoi avant ñoo jooy nag ñu teel a freiner moo gën am na loo xam ne peut-être c'est privé war nga ma ko sànq moo doon lu ma motivé
est-ce que ndaw ñi réew mi dañ fi mënut a tekki wala ndaw ñi manque de formation la wala ndaw ñi ñoo am désespoir boo xamante ne mbir mi solo ni nga ko gisee lan la exactement quoi. parce que ñoom duñ fi toogatuñ fi waaw xam nga dafa am mbir moo xamante ni sénégalais yi d'abord foog ñu jox leen éducation boo xamante ne dañuy bëgg seen réew. xam nga bëgg sa réew dafa bokk ci jàmm yàlla. fii muy man muy yow muy kenn amul kenn koo xamante ni am nga situation boo xamante ni maanaam tey situation bu extraordinaire la. da ngay takk sa dëgg rek gëm yàlla nag. parce que tamit nit ki bu fekkee amatoo ngëm rek mooy war a ngay def yenn yi quoi. nit da ngay am ngëm am ngëm-ngëm am taalibe ba pare xam yaay kan. ba pare nga jomm yenn yi mooy jomm boobu bu njëkk ndaw ñi dañ lay yedd mag ñi dañ lay yedd la xam ne yow de war ngaa jomm wax lii. wala war ngaa jomm def lii. nit ki boo demee ba nga xam ne amatoo jomb wax dara. lu ñaaw wala def lu ñaaw rek yow nekkatoo nit. yaak rab yi yéen a yem. ok parce que nit fu mu rawee rab. mooy yàlla da ko jox xel. xel boobu nag moo waral jeune bu nekk. na nga war a am volontaire. nga war a volontaire nga xool li nga xam moom nga gën a bëgg sa xool comme wàllu métier nga daal di ci taxaw. maanaam nga volontaire taxaw ci. beneen bi mooy l'état du Sénégal leen la mën a def mooy tegal ñu ay centre de formation. ubbil ñu ay mbir yoo xamante ne war na si mën a jafandu. mais am na ñoo xam ne am na avantage yi fa nekk mais jeunes yu bëri jëmoon sax gëstu. boo waxee ne dara amu fi pourtant am na fa mën nga fa gëstu am formation gratuitement. te doo fay dara. ok mu am solo ci formation boobu sax ci ay xibaar yu wër tey gis nañ benn information à travers boo xamante ne nguuru Sénégal jël na lu ëpp. maanaam juróom benn fukk ci ay millions maanaam 60 millions. def ko jagleel ko ñi nga xamante ne ay rescapé lañ wala ay victimes lañ wala sax dañoo ndëbët pour dugg ci géej gi. ngir defaral leen ay formation yoo xamante ne artisanal mécanique comme agronomie genre yooyu noonu. tey est-ce que à travers cette somme bi nga xamante ne nguuru Sénégal. maanaam jël na ko ngir jox ko ndaw ñi gis nga ne financièrement loolu noonu perspective la bu mën a tee ndaw ñi. non loolu moom je trouve ça dafa ndaw quoi. ay 60 millions moom vraiment mënul lu bëri. certes initiative bi baax na trop nag. mais man dama gis ni tey par exemple tey am na benn programme boo xamante ni ki nga xamante ni mooy président de SEC sama leader wax na ko ne moom bu ñu ko joxee réew mi loolu moom noonu foofu la mën a jaar pour defar ndaw ñi d'abord pour nga defar leen foog nga yar leen. benn maanaam sax yar bi mooy c'est-à-dire ka nga leen di jàngal leen di xamal lan mooy fierté nationale. moom Idrissa Seck le président dafa am lu mu teg pour immigration clandestine. pour immigration clandestine mooy agriculture bi. loolu mooy vision pour bu faloo. non xam nga tey. dama lay expliquer. dafa teg ay programme yu xam ne bokkul. dafa ne ndaw ñi d'abord pour ñu mun a toog ci réew mi foog nga bëggale leen seen réew maanaam ñu gëm seen réew gëm nañ fii Sénégal seen réew la ñoom ñoo ko maanaam. ñu bañ a centre ñoom da leen beddi. foog ndaw ñi ñu gëm loo leen carrément ñoom ay sénégalais leen. dañoo am wàll ci réew mi d'abord. ñu am fierté doon sénégalais ba pare. loolu ni ñu koy defalee mooy dafa ne il va faire un service minimal. militaire chaque année pour les jeunes yi nga xamante ni dañoo am entre 16 ou 17 ans. service minimal militaire nga dañuy am formation dem def ay reboisement xam nga maanaam ñu xam lan ñu dugg armée ñu jàngal leen lan moo tax yow nga war a bëgg sa réew loolu dafa am solo. beneen bi mooy. loolu c'est dans le cadre xam nga pour éducation bi la quoi. beneen bi mooy yenn jeunes yi. bu fekkee dañuy jàng école. donc booy am bac parce que instant bi tey bac comme kayit suukar rek quoi. bac tey dafa war a am valeur waaw bac daa war a am valeur booy am bac nga war a am bac technique. c'est-à-dire bac boo xamante ne yaa ngay am bac ci wàllum agriculture. ci wàllum ingénierie xam nga ci wàllum maanaam noonu la ko tegee maanaam bac booy am bac rek day fekk yow booy eggee 3e secondaire rek nga war a xam yow lan nga war a choisir. booy am bac boobu ngay am mooy bac technique. beneen bi mooy ci wàllum mbay bi aussi tamit. parce que dafa ne dafay développer mbay mi. am na benn programme boo xamante ni expliqué na ko c'est-à-dire egg na si 1200 milliards. pour les agriculteurs maanaam tey instant bi foog ñoo toll foo xamante ni baykat warutul sol benn tenkaate taxaw kanam bi ñaaw. mu sonn ñuul ñu ne kii mooy baykat la paysan la maanaam comme genre villageois. baykat yi war nañ mën a am banque boo xamante ni moo leen di taxaw. baykat yi war nañ mën a am ay. dafay industrialiser. waaw industrialiser c'est-à-dire am na benn programme dafa ne. ñi nga xam ne dañuy bay papaye par exemple. am na benn mu ngi koy expliquer sax dafa ne. moom Idrissa Seck dafa ne c'est-à-dire. am na par exemple am na toolam jox na ko plus de 300 jeunes yoo xamante ni ay étudiants la ñuy nekk Bambey université bu Bambey. ay toolam 3 hectares la leen jox mu ne leen 3 hectares yooyu noonu pour nga bay ci papaya il va falloir nga investir si 11 milliards lépp
11 millions du moins 11 millions 11 millions yooyu noonu nee na en 6 mois en 6 mois dafay jur boo maanaam boo jaayee ba pare boo ko maanaam bu dekkee ba pare da ngay am 26 millions c'est-à-dire am nga 15 millions de bénéfices en 18 mois da ngay egg 100 nangam millions c'est-à-dire moom day da ngay kii da ngay def programme ba pare ci biir tool bi si la ki nga xamante ni mooy kuy jënd fa la lay fekk jënd mais programme yooyu moom daf ko fësalul wala programme yooyu lan moo tax comme parce que CSE foofu noonu ñenn lu jëm ci wàllu environnement et consort léegi moom loolu da di loo xam ne c'est privé à lui est-ce que mu ngi koy pàccoox li ñuy wax maanaam république bu Sénégal parce que bu dee loolu moom parce que bu dee war a yaatal parce que pàccoo weesuwul nga jël plus de 300 étudiants yi nekk Bambey yi di jàng wàllu agriculture culture ay nitam wala non du ay nitam non du ay nitam parce que mënul xàmmee kam mooy nitam kam moo dul nitam 300 étudiants mu jox leen 3 hectares boole leen ay professeurs yoo xamante ne dañoo xam wàllum agriculture am na koo xamante ni mi ngi Espagne kooku fi la nekk di leen jàngal am na koo xamante ni mi ngi sud africain la am na koo xamante ni mi ngi États-Unis dañuy jàng fii da leen wax da leen ne xool leen professeur bi nu muy jëmbatee papaye bi ngeen jàng ko par ngeen bind ko ngeen xam maanaam norme yi boo pare ngeen envoyé ko ki nga xamante ni par mail ki nga xamante ni mooy ki nekk États-Unis mooy professeur boobu mu xool affaire bi sur à la lettre bu amee manquement mu ne la jëm nga fii année prochaine yéen ñi doon jàng kii ni mu doon jëmbatee papaye bi yéenay jëmbat papaye boobu noonu bay ko daanam tara day former jeunes yi loolu programme la boo xamante ni da ko bëgg lawal Sénégal bis bu ko joxee réew mi dafa bëgg ndaw ñi ci seen réew ñu mën fee liggéey mën fee tekki am na aussi beneen programme mooy ban nee na moom bu ko yàlla joxee réew mi am na terre yi fi nekk yoo xamante suuf la ay suufu Sénégal la mais suuf yooyu ay français yoo ko ay turu français ñoo ci nekk defe ne moom bu nekkee président tur yooyu da koy dindi suuf yooyu da koy joxaat Sénégal parce que dañ ko soxla yan suuf exactement suuf yoo xamante ni nee na journaliste yi am benn journaliste bu ko posé question mu ne ko loolu dem la ngeen gëstu mais am na suuf fi kon da nga may gaarawaale da nga bëgg a dem ma dem gëstu ji ko quoi waaw xam nga président du pour maintenant pour les téléspectateurs waaw xam nga président Idrissa Seck nit loo ko xam ne homme d'état la du weer day junju léegi nag waxee dina wax parce que homme d'état doo wax di ci mbedd di sànni moom dafay xam lu bëri mais pour la sécurité nationale du préfère tudd ay tur wala day joxe jooy junju moom ay avenue lay wax wala non pas ay avenue ay terre ay tool ay suuf yoo xamante ni waaw colon yi depuis jamono yi colon yi ñoom amuñu fi maam amuñu fi bàjjan jël suñuy suuf ne ay tubaab ko moom et si am na aussi beneen programme bu mu waxaat nee na am na ay tool yu ñu jël jox ko ay homme politique ñu toog ci te liggéeyuñu si dara loolu noonu nee na moom bés bu nekkee président dañ koy nangu jox ko ñi nga xamante dañ ciy liggéey man xam naa ne pire politicien laa dalal tey xam nga lu tax parce que man dugguma woon ci wàllu politique sax yow yaa indi affaire Idrissa Seck te yaa waroon bàyyi ba ma posé la question jëm ci Idrissa Seck non ga nga wax si mbay moo tax ga nga wax si mbay moo tax waaw je comprends quoi léegi xam nga problème bi lan la dama dégg nga wax loo xamante ne dafa am solo muy nga ne y a des terres yoo xam ne qui se trouvent ici au Sénégal moom bés bu jëlee réew mi dina fexe ba mu doon loo xam ne day ñeel askan wi dans ce cas malgré discours boobu nga wax lu baax la discours bu radical la mais du point de vue positif affaire patriotisme laa ci gis mais lu tee moom li mu wax noonu ku ko dégg danaa kii de moom wax dëgg il a exclu les blancs l'occidental et consort te du tee ñoom dañuy naan ay Idrissa Seck ci système bi lay bokk léegi yow par preuve noo mën a convaincre man waxuma man sax ma jox la ñi lay seetaan maa ngi ñëw ñi lay seetaan noo leen mën a convaincre de Idrissa Seck bokkul ci système bi waaw ma jox la benn preuve Idrissa Seck en 2000 boobu ba muy nekk ci gouvernement bi ba muy nekk premier ministre amoon na ay touristes français amoon na état français dafa jële woon ay doomu sénégalais yi nekk France dafa ne amuñu ay kayit xam ay immigré ñi liggéey ñu ramasse leen indi leen biir Sénégal ba mu nekk premier ministre ñu jël ay immigré sénégalais daal di ay 60 et quelques daal di leen dugal ci avion daal di leen indiwaat Sénégal waaw daal di leen refoulé te ñu ngi doon liggéey dignement sàcc ñu fen nañu mais Idrissa Seck dafa ne Abdoulaye Wade ñu ñooy indi suñuy doom attends y avait des touristes français qui étaient là plus de 60 et quelques personnes ñëpp la ramasse avion ba muy dem ñu delloo leen Idrissa Seck a fait ça pour wax français yi que da ngeen delloo suñuy doom seen doom yi touristes yi fi nekk nga xam ne dañu fi ñëw légalement ñoo tax dañuy dellu Idrissa Seck a fait ça et personne au Sénégal n'ose dire ça loolu bu nekkul acte patriotisme lan la waaw léegi nangu naa loolu mooy le seul cas bu mun a convaincre ne
Idrissa Seck c'est un patriote boobu kese nga si jàpp. non du boobu rek. ak et ban puis am na aussi benn affaire aussi Idrissa Seck da koy wax toujours. moom dafa ne coopération avec la France et les autres pays. moom bu ñu négocier coopération dafay wax coopération gagnant-gagnant. maanaam coopération boo xamante ni. yow mi bëgg investir dañ ciy am mais tamit sama réew mi da ciy am. moom il préfère maanaam li nga xamante ni mooy transfert de compétence. lépp lu ñuy liggéey ci Sénégal day fexe sénégalais yi ñu toog ci fu ñu koy defaree ñu jàng ko. xam ko mun ko pour mun koo doxal. moom loolu mooy objectif am. ok objectif ko xam na ni moom. dafa gëm Sénégal dafa bëgg Sénégal. ok mu am solo bu baax a baax moom comme ni ko gars yi di wax moom xam naa le président Idrissa Seck challenger la pour moom. di defal noonu sax. nuyuwaale mes amis qui sont à Thiès waaye tamit sama jabar bi nga xamante ne. Vraiment muy Khady Sissoko Ndeye Khady maa ngi lay nuyu bu baax moom sama jabar la mu ngi depuis Thiès di ko nuyu bu baax a baax j'espère bien yaa ngi ci biir émission bi waaw nuyu naa la bu baax a baax chéri Habib léegi tey daa am lu ma bëgg a xam dañoo gis c'est rattaché à la politique parce que dañu wax Idrissa Seck moo tax je m'inspire sur ça muy lan la sortie de l'avocat Juan Branco. di fee mu diaboliser comme ni ko nit ñi di waxee. maanaam ñu ne dafa diaboliser dafa def appel à l'insurrection dafa tekku nguur maanaam yoon bu Sénégal. tey Idrissa Seck li ñu doon wax souvent dama koy joxe exemple Babacar Guissé Ndiaye moom mooy wax ne bu ñu fa réew mi parce que à l'instant Senghor bi muy am agrégation. fekk président Afrique yu bëri amaguñu sax kii maanaam nekkuñu ay étudiants ay moniteurs la ñu woon. ça veut dire on est dans un pays. Qui se fonctionne avec des valeurs énormes aussi normes léegi dans ce cas la fee nga dégg koo xam ne dëkkul ci réew mi mu mel ni lu mu tëkku nga gis ne vraiment ay kàngam ku mel ni Idrissa Seck mu ngi fi ku mel ni Lamine Gueye mu ngi ci yu ñu bëri loolu lan la lay inspiré. waaw man je pense que loolu bu amee damay wax ni man du ma accuser du ma fustiger état du Sénégal de. parce que damay fustiger ñi nga xamante ni. ñoo ngemb kooku mu ñëw di saaga suñu réew mi. la presse surtout et les soi-disant activistes ak ñeneen ñi. et ñu am patriotisme national défendre seen réew mais il préfère jël benn tubaab bi nga xam day ñëw taxaw di saaga suñu réew. di saaga suñu askan. di tuutal suñu askan ñu koy encourager. parce que Sénégal bu fekkee dañuy wax dëgg rek am nañ ay avocats yu baax. parce que boo xoolee kere ba ñuy def point de presse boobu noonu. mais ñu fa toogal ñëpp ñoo ko mën duñ moromam ay maître Bamba Cissé ñooñu duñ moromam. mais ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp ñun Sénégal. ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp ñu xool ñun ñooy ñan d'abord. looy wax ci souvent parce que man personnellement parlant. je sens vraiment un peu de fait divers ci côté. mun na am sax man maay seen président muy côté média sénégalais mun na am sax man maa leen ci gën a. maa si gën a doon ki nga xamante moo si gën a ndaw wala ki si gën a def médiocrité. mais fait divers bi. ci côté dossier lu jëm ci côté justice day bëri parce que Juan Branco est-ce que importance bi ko réew mi jox. est-ce que nii waruloon fekk ñu invité la wax la ni lan mooy projet ki nga xamante ne moom mooy wala programme mu Idrissa Seck. genre divergence yooyu nga xam ne dafay am. mu doon loo xam ne daf ñuy tardel sax pour nit ñi mën a xam-xamu dëgg ci kàngam yi nekk ci parti loolu. ban jàngat waaw man loolu ma wax rek man tey lépp loo xam ne média la dañoo war a xoolaat li nga xamante ni mooy seen taxawaay. média ça ne veut pas dire que fi sujet maanaam di xool lépp loo xam ne day gàngal say réew ka ci tax média nga war a am d'abord patriotisme national. maanaam yow tey am na loo xam ne sañ nga koo def am na sañ nga koo wax. man Juan Branco boo gisee la moo tax ñun suñu président Idrissa Seck ak waa parti réew mi dañ ko ignorer. parce que on ne considère pas. parce que ñun du ñun ak Juan Branco la preuve. ki nga xamante ne mooy njiitam. mooy Macron. ba mu bëggee dugg ci naka sul noonu président Macky Sall da ko recadré. da ko ne carrément li nga def tegoo ko fenn. ba gaay naan France ak Sénégal am nañ problème. fekk problème amul parce que président Macky Sall dafa am courage xam nga wax ak Macron. kon donc ñun Sénégal ñun waruñu xeeb suñu bopp. Juan Branco man dama jàpp ni sax presse bi bu doon carrément dañoo am courage dañ koy ignorer bàyyi ko mu def yu muy def noonu. parce que man dama jàpp ni Juan Branco day théâtre quoi waaw li muy def c'est pas du sérieux quoi. ok bu ñu jógee ci loolu yow. tey daa am loo xam ne c'est un constat personnel mooy lan. dama gis Idi ak le président. xuloowuñu xeexuñu jubewuñu ak maanaam munoo ne ay gaañ lañ. munoo ne
jaxos maanaam doo comprendre. da ngay dem benn instant mu mel ni benn tension bu ndaw. nga dem ba si biir gis ne ñii sont des copains. loolu en tant que koo xamante ne da ngay militer ci parti bi. est-ce que même vision bi ma ci gis noonu nga ci gis. ak lan moo war a mu nekk ci suuf exactement. waaw pourtant nag yaa amul dara lu ci bon. lenn kese la. le président Seck. opposé na ak Macky Sall. de 2013 parce que 2012 Seck ñu ngi ci gouvernement bi. jusqu'à 2019. ba mu jàllee Idrissa Seck statut bu mu am. ak fu mu toll. donc am na loo xamante ni moom tey war na ko jomb. parce que dafa war a joxe leçon. parce que am na génération am na ñu ngi koy seetaan. malgré dinañ ko mere ci comportement waam dafa dugg ci gouvernement non non par exemple ñu doon frustré Idrissa Seck. dem na bokk ci dialogue ñu doon frustré Idrissa Seck. dem na dugg ci gouvernement ñooñu tey ñooy wër dialogue. waaw tey ñu doon naan Idrissa Seck dafa woor nangam mais warul parce que ki nga xamante ni mooy maître am Abdoulaye Wade. ñaata la dugg ci gouvernement. Idrissa Seck njëkk na nekk ministre boobu amagul bu amee 30 ans ci lay yem. 95 ministre du commerce ministre de l'artisanat. jël boo demee ngaay xam nañ ci dara jël waa ngaay artisans yi yóbbu leen Italie ñi dem def formation. ñaata personne. donc je me rappelle plus mais y avait des artisans yoo xamante ñu ngi nekkoon ngaay moo doon yóbbuwoon Italie en tant que ministre de l'artisan ñi dem jàng ñiy defaree seen moom mos a nekk ministre de l'artisan. mos a nekk ministre de l'artisan mos a nekk ministre de commerce ministre du commerce. donc ñi dem defal leen formation ñi defaree dàll yu baax ñi defaree ceinture yu baax. ñooñu ñëwaat ba ñu ñëwaatee si nga gisaatee ngaay am révolution ci wàllum production ci wàllum qualité. président Seck defal na ko waa ngaay en tant que ministre du commerce te loolu ministre de l'artisan te loolu mu ngi ko def en 95. ok ba muy nekk ministre du commerce aussi tamit am na lu baax lu rëy lu mu defar Sénégal. ok donc nit kooku noonu je pense que bu dëggaatee ñëw ci gouvernement bi en 2020. ci jamonoy Covid. liggéey ak président Macky Sall. ba muy liggéey ak président Macky Sall nee ko woon dama lay jàppale nga am 3e mandat dama lay jàppale pour topp sa ginnaaw dañuy liggéey ngir Sénégal parce que Covid bi àdduna bi boobu mi ngi wax ay Mali boobu y avait sous région bi dafa yëngu woon. donc moom gisul woon taxaw opposé wu ak Macky Sall ci situation yi metti donc dafay ñëw maanaam malgré lu ko mën a coûter. mu liggéeyal réewam. donc loolu moo nekkoon vision bi. ba loolu jeexee mu kennaat. ok je veux juste demander si selon vous quoi Idrissa Seck est toujours maanaam dans son postulat de chef de l'opposition bu fekkee ba tey mu ngi fa. lan moo yan acte la ab étranger boo xam ne xamul dara ci politique Sénégal la mën a dire ci Idrissa Seck ba xam ne kii muy garder postulat d'opposant ba tey. waaw xam nga opposant Sénégal tey ni ñuy classé opposant mooy koo xamante ni il est radical. comme kan mooy koo xamante ni il est radical rek. comme kan non dama bëgg a xam nga man. waaw man damay jàngee ci yow. waaw xam nga tey. comme kan xam nga tey boo nee opposant radical tey mën nga wax par exemple ku mel ni Sonko tu vois. maanaam koo xamante ni tout le temps il fustige l'État. donc quelqu'un qui dénonce et qui ne propose pas donc man damay am problème. Sonko du proposer. non parce que il faut proposer. Sonko amuloon programme en 2019. loolu du programme. lan la solution de programme livre la Ablaye bind na ay livre bëri ay romance tout ça yaa non Senghor chante. léegi programme mu Pastef. du solution. solution mënul développer Sénégal. lan moo ko bu fekkee livre solution ci lañ bëgg ci lañ sukkandiku pour développer Sénégal. Sénégal du dem. parce que programme ay borom xam-xam ñoo koy bind programme Sénégal émergent bi na lañ ko bindee ay fonctionnaires de l'État du Sénégal ñoom ñoo toog ak président Macky Sall xalaat ay projet Macky Sall joxe xalaatam ñu tëgg ko ne lii mooy horizon Sénégal 2035 président Seck ba muy def 1 2 15 45 ba mu koy def en 2019 dafa toog ak ay économistes toog ak ay nit ñu am ay borom xam-xam leen ay fonctionnaires ak ñeneen ñu def benn programme boo xamante ni mooy Sénégal xam nga bu nga ko joxee réew mi nii la koy doxalee ci la defoon sax chaque commune 1 milliard. chaque commune 1 milliard. mais est-ce que ça c'était maanaam sur la mise en œuvre mais est-ce que maanaam sur la théorie est-ce que sur la mise en œuvre. c'était pareil. non bien sûr Idrissa Seck c'est un économiste. c'est un économiste. Idrissa Seck dëkk yi am problème. lu ci mel ni Soudan lu ci mel ni ay Bénin. ba ñu amee problème économique président de Seck dañu woo. moo redressé seen économie Sénégalais yi xamuñu. léegi lan lay xaar ci maanaam kilo soble. 1500. wala 1100 francs. mu ne day lijjante économie réewam te réewam pour ñu togg yaasa sax kilo soble. waaw mais 1200 lañ koy jëndee. loolu moom lan la ciy xaar. waaw kaay xam nga tey foofu nag waaw foofu boobu côté. maanaam tey xam nga ki bu fekkee yow joxuñu la pouvoir. joxuñu la pouvoir pour nga doxal. kon moom day xaar ñu jox ko non mais ñàkk joxuñu ko pouvoir te teewul mi ngi def ay acte
Idrissa Seck maanaam joxuñu ko pouvoir mais teewul il a posé des actes pour jàppale sénégalais yi parce que tey toogul rek mi ngi baykat la yaa ngi commande mi ngi jàppale ay nit ñiy bay mu ngi génnee ay moyens di ko jox ay nit ñiy bay. kon moom bay rek la gis ne moom mun a jagaat réew mi quoi. non réew moom mooy premier pilier. non réew moom bu fekkee moom da ko wax sax dafa ne dëkk bi foog nit ñi lekk foog nit ñi naan foog nit ñi faju foog nit ñi de sport ah ba pare mën a liggéey bu baax. ah mooy kii bi quoi loolu ñeent juróom yooyu noonu parce que réew bu fekkee yow mënoo lekk mënoo naan mënoo jàng mënoo faju mënoo sport donc dëkk boobu du am santé. donc yooyu ay waaw ay piliers la loo xamante ni moom da ko respecté moom dafa ne moom premier lu muy njëkk a attaqué mooy l'agriculture ah donc bokk na ci éducation tamit ci la bokk mooy formation. moom xanaa sóoraalewul pétrole bi et consort. non pétrole bi débat la boo xamante ni président de Seck tout boo leen seetloo tout le temps du ci bëgg di communiquer xam nga tax am na lu mu ci xam lu bëri am na mën na ci xalaatam lu bëri mais pétrole gaz moo bëggul coow Sénégal ñu bëri ñu ci wax maîtriser wuñu ko dem nañ sa bay wax loo xamante ni dara ne ko ci dëgg. ok donc nañ ariel tuuti sànq da nga ne Ousmane Sonko li mu def bu dee solution boobu moom mooy programme pour 2019 bi Sénégal jagagul en tout cas en dehors livre Cheikh Yérim Seck bi maanaam livre boobu ci Ousmane Sonko bokk na ci livre yi nit ñi gën a fuyate ak yi ñu ko c'est normal loolu n'est-il pas une preuve c'est normal non c'est normal c'est pas une preuve Sénégalais dafa bëgg lu bees maanaam c'est-à-dire bu gisee nit ki ñëw am indi benn engouement bëgg nekk populiste xam nga ñu ngi lay gis ngay show ngay jëngal jantal njool xam nga dañoo bëgg loolu quoi te loolu wax ne il ne faut pas confondre la vérité et la nouveauté voilà donc état dafa sérieux quoi donc booy defar réew nekkul livre da ngay bind livre mooy livre boobu noonu mooy tabax réew donc tey pour nga tabax réew foog nga am programme da nga Macky Sall dafa amoon programme en 2012 mooy yoonu yokkute mais dafa dem ba ci biir en 2014 ay nit ñoo ko woo ne ko carrément programme bi di continuer foog lii mooy njëriñ li ci la commencé ci la xalaatee programme Sénégal émergent ay sénégalais ñoo ko defar ay sénégalais ay fonctionnaires sénégalais ñoo xalaat programme boobu noonu mooy Sénégal émergent xam nga ñu tëgg ko te ñu koy doxal léegi Ousmane Sonko grève de la faim bi nga xamante ne moom la commencé di aborder depuis quelques jours Pape Ali def na ko réussir ko ñu génnee ko ñoom mu wax ñoom Cheikh Bara Ndiaye ak képp koo xamante ne yaa ngi ci parti yaa ngi soppeem nga jëmbalal ci loolu ñi d'accord yow en tant que un citoyen du pays yow ban jàngat nga ci am. non je trouve que loolu c'est pas du tout normal sax laay wax jullit du ko def jullit boo nee jullit nga gëm maanaam jullit du ko gëm l'islam rek mais chrétien sax solo bokk ku am ngëm-ngëm rek képp ku am ngëm-ngëm grève de la faim du maanaam nekkul loo xamante ni combat bu sérieux la damay dégg benn journaliste ko wax dafa ne yow nga ne yow nit ñi dañ laa soxla ba pare yow ñu soxla nga am doole nga am kàttan ngay xiifal mais boo deewee ban njëriñ lay am. mais loi bi may na ko. waaw am na ci droit. xam nga la loi. nekkul lépp autorisé rek dafa baax Ousmane Sonko est-ce que newul bi mu jógee di wax ni caravane de la libération. bi mu koy wax pour dem selon nit ñi ni ñu koy wax parce que man dégguma wax déloger. nit ñi ne dafa bëggoon déloger ji Macky Sall. keroog la gënoon jël bakkanam def ko ci xottu gerte te il a foncé. donte nag amuloo objectif bi. maanaam est-ce que nit mun nga nekk ci politique ne da ngay bañ de aussi. est-ce que du tamit dañ ko mais politique boo demee ba di xalaat ni. damay dee. kon defatoo politique. waaw politique. gis nga politique quand il s'agit de boo waree yëkkatil mais boo waree négocier politique intelligence la toujours dañuy président da koy wax maanaam un homme politique dafa war a am hauteur. da ngay toll foo xam ne da ngay jekko ba nga xam ne carrément jekku nga mën nga taal réew mi mais nga xool askan wi nga jël sa bopp maanaam nga jël sa bopp teg ko ci suuf na ñuy joggi la ngir intérêt réew mi maanaam bu fekkee dañuy xool toujours yow da ngay xool yow sa bopp yow kese rek doo jiital réew mi toujours rek ci ay dérive ngay dugg donc moo tax képp koo xam ne da ngay politique tey jamono ji war nga xoolaat bu baax nga xool Sénégal xool ndaw ñi parce que les jeunes sont sacrifiés. Liberté bi ñu may Pape Alé Niang ak Juan n'est-il pas possible pour ñu jox ko Ousmane Sonko parce que ñooñu gënuñ ko yey ci côté droit de l'homme ak ci maanaam gënuñ ko yey ci réew mi.
waaw xam nga ci côté droit moom du ma ci bëgg di commentaire. politiquement. waaw politiquement xam nga tey. waaw politiquement la. waaw politiquement. Pape Alé Niang bañ koy libéré ci wàllum droit moo tax ñu libéré ñu ko en tant que ci wàllum politique. parce que Pape Alé Niang dafa xiifal sonn et puis bëggul sax kenn faj ko. donc xam nga ne boo xiifalee ba pare nga nekk de la ba pare nga ne kenn du la faj. day gën a empiré wu. donc ñi nga xamante nit ñi mooy l'état du Sénégal du jël risque wu. dara dal ko ñu ne état moo ko rey. donc dañ koy libéré. waa léegi ngir intérêt réew mi. parce que xam nga tey. rectifier nga ma ne ma Pape Alé politiquement taxuloon. ñu kii ko. Juan moom dooree politiquement taxuloon. léegi nañ jéggi foofu tey. nee nga nit da ngay dem ba jekku ñëpp xam ne yow mun nga taal réew mi tey maanaam nga ne bàyyi naa ngir intérêt réew mi yow yaa ko wax. léegi tey naka ngay gisee maanaam ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. tey bu faatu woon ci loxo ñi nga xamante ne maanaam ñoo yor. justice su réew mi loolu réew mu tàkk la maanaam waxuma la tàkk la mais tàkk la ci wàllum démocratie dans ce cas est-ce que ñoom waruñu xam boo xam ne jekku nañ ñu bàyyi ngir intérêt réew mi. waaw mais est-ce que xam nga boo xoolee ci wàllum bor boobu noonu. la moo tax ñu duñ ci bëgg a wax toujours. comme nga dafa nekk ci wàllum yoon te keroog ministre de la justice am na lu mu wax. donc man damay préférer ci cas boobu noonu. yi bañ ci sori. waaw man loolu laa préféré quoi. ñi nga xamante ne waaw parce que je préfère ne pas aller gën ci sori parce que dafa nekk ci wàllum yoon. te lu nekk ci wàllum yoon. souvent boo ci joxee sa xalaat di nga juum di nga am sax xalaat bu rafet wax ci. mais yéen nga ñu bàyyi ko. mais bien sûr sénégalais bu ne kenn yéenul kenn kaso quand même. yéen nga ñu bàyyi Ousmane Sonko. non xam nga yéene. boo nee yéene day mel ne dama yéene diw wala yéene. non dama lay laaj rek question la. waaw man dama lay ndax yéene nga tey. suba Ousmane Sonko. man j'ai pas de problème avec Sonko. ban inconvénient la génn parce que. defuma waxuma. kon donc man j'ai pas de problème avec Sonko encore définitive. léegi ñëpp wax nañ ko. nee nañ ba suba dara mënul tax Ousmane. non autant pour moi sax tey sax il est démenti quoi maanaam tey préfet dama juum parce que préfet bu sous-préfet des Almadies. génnee na benn. bataaxal selon l'observateur daal di wax ne maanaam il est exclu des élections de 2024. loolu jàpp nga ne loolu waa Pastef donte ne nañ on a interdit bépp journaliste buy wax ci Pastef maanaam parce que est-ce que gëm nga ne loolu ñoom jàppee nañ ko loo xam ne maanaam lu réel la quoi effectivement. waaw xam nga tey dëkk bi loi moo ñu fi teg. donc boo demee ba ne yow lépp loo nga bànqaas réew mi la. muy loi muy droit parce que tamit Sénégal dafa am benn affaire. dañoo bëri di réclamer li nga xamante ni mooy suñu droit. mais est-ce que ñu ngi def suñu devoir. ah bon waaw loolu kan moo ko moom. donc waxin la rek. parce que non waxin boobu laa waxin la waxin bi laay laaj kan moo ko moom. waaw waxin la kan moo deful devoir pour tous les citoyens y compris moi y compris tout le monde. maanaam dañuy faral di kaas suñu droit nangam est-ce que ñun en tant que citoyen ñu ngi def suñu devoir en tant que citoyen. ok donc loolu tamit lu jar a laaj la. ok quant à nag li nga xamante ni mooy ni ñu ko rajee ci liste électorale yi. yooyu loolu yoon moo ko définir. politique définir ko. yoon moo ko définir. politique définir ko. non politique moom. c'est autre chose. yaa ngi ko mën mais yoon moo définir. en tout cas politique moo tax ma invité la fii de. waaw mais yoon. mais dam la ne yoon waaw. yow da nga bëgg maanaam. làqu ci droit. di dóor say bomb quoi. waaw mais xam nga politique moo tax waaw xam nga ki nga xamante ni sa parti dañ ko dissoudre. condamné la 2 ans par contumace. am na beneen condamnation boo xam ne ko booy bu Mame Mbaye Niang bi 6 mois bi. donc ñu ne ñu ngi su Cour suprême donc ñu ngi xaar boobu. recours waaw donc ak yeneen ak 8 kii d'inculpation yi nga xamante ni. moo leen teg ci kawam. te yooyu yëpp dafa après dañ koy atte. est-ce que koo xamante ni dafa am yooyu yëpp est-ce que kooku war na bokk ci élection ci xel. jurisprudence par. je dis par jurisprudence war na mën a ne. non parce que non prudence lañuy utiliser ci kaawu Karim Wade. ak ki nga xamante ne bokkul non si c'est pareil. non bokkul xam nga bokkul. maa ngi lay dégg. bu fekkee Karim Wade ak Khalifa Sall ñoom. dañoo purger seen peine ba pare. ils ont déjà purgé leur peine. et puis cas yi sax bokkul. Khalifa Sall ak Karim Wade ñoom état lañ amaloon problème. dégg dagguma la ki tëdd penam ba pare mën a bokk. ak ki nga xamante ne tëjuñ ko. ñu ne mënul bokk nag ki nga xam ne justice maanaam tëju ko. ñu ne mënul bokk loolu loo ci xam loolu léegi bëgg naa nga indi ma sa xalaat mais dafa nekk ci procédure. dafa nekk ci procédure kon donc kooku et puis son parti déjà nekkatul parti bi amatul
kon donc ñëpp ñoom na membre ci parti bi donc leneen mooy am daal en tout cas pour ñu bañ a yàggal boobu côté. loolu laa sa mën a wax. donc man gisuma boog fa lañ mën a lokkatee laa wax fu ñu mën a jaar. ba mu nekk candidat di question dama ko yërëm bañ a doon candidat mais li ma gis nii mu tegu ci kawam. mais avec leur numéro 2 sax mënul la. xanaa boobaa dañuy ut collation. mais waa léegi dama lay laaj benn affaire léegi li tax maanaam boo waxee Birame Souleye Diop nga wax El Malick. nga wax ki nga xamante ne moom mooy le Messi. ñoom dañuy wax ne duñu sax wax ci lu jëm ci numéro 2 loolu seen xam nga wax nga ne lu am solo loolu bi nga ñëw émission boobu tey loolu nga wax mu neex ma ci say kàddu mooy nga ne la politique c'est de l'intelligence. yow yaa ko wax nga ne politique intelligence la. loolu ñoom dañoo amul maturité ou l'intelligence politique ba ñoom daal nee nañ Sonko donte muy kaso jaral na ñu bañ a am candidat loolu est-ce que politique war na mën a. plan B plan A plan C. waaw ñoom donc xam nga tey da am benn journaliste boo dafa def jàngat. dafa ne Ousmane Sonko. il s'est trompé de combat. donc te ay nitam aussi tamit dimbaliwuñu ko am na benn anecdote président Idrissa Seck da koy wax dafa ne en 2018 ba ñuy kii parrainage yi moom bokk na ñu doon marché. mu ñëw ba prise 4e. xam nga gars yi fa lañ ko téye. toogal na président de Seck. Idi waaw bokk nañu yoon marche. mu ñëw prise 4e gars yi téye ko. mais avant en 2012 moom ñëw na di def ay marche am moom président de Seck ba mu jegee policiers yi dañuy wax mu ne leen mais c'est pas normal mu ne oui c'est pas grave bu dugaat otam donc loolu mooy intelligence c'est-à-dire yow doo def affrontement envers les FDS doo leen tëkku bokk. mais ça est-ce que ce n'était pas la politique archaïque. non xam nga loolu. politique tamit xam nga politique. non intelligence day topp jamono aussi. waaw mais est-ce que la politique de 1902. non c'était la politique de 2023 non xam nga la moo tax c'est pareil. Idrissa Seck def na politique ba til nii yaakaar naa ne moom bosam dafa gën a metti. nga foog en 2004. en 2005 en 2006. Idrissa Seck ba 2012 il n'était pas en sécurité Idrissa Seck dem na fi def tournée Kaolack gars yi dañ ko kar ci tali bi. génneel ko ay jaas yi ne du dugg Kaolack. mais dafa ànd ak ay garde corps am duggaat ci otom. ñibbi tourné waat pour lan sauver ñi nga xamante ni ñoom la àndal maanaam moom toujours day sóor ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam président Idrissa Seck nit la koo xamante ni en 2004 ba nga koy jàpp ñoo na wax. feebaru ma dara jotuma ak tout ça mu génn gars yi ko mu dem ba muy dem xam na ni carrément dañ koy téye mais waxul ndaw ñi xeex leen toj leen yàq leen daf leen te xool il était super puissant parce que nekkoon na super premier ministre. dafa amoon doole ci état du Sénégal parce que da doon doxal da doon liggéey. mais loolu yëpp taxul woon mu naagu taxul woon mu fëgg dënnam. mais dafa gëm yàlla. nangu ndogal suñu borom. xam ne nattu la. mu dem def pare. mu dem tëdd. génn dem élection. ba nii tey mi ngi taxaw si maanaam tey homme politique. daa am fooy toll. jarul nañ ñi di dee. jarul ñuy jàpp ndaw ñi. yow bu ñuy jàpp nan la jàpp yow. dignement. su ngay gën a amee ndam que bu ay ndaw deewee. wala économique bien sûr yow da ngay wax say wax rek accordé ko nit. mais bien sûr mais c'est la vérité xam nga tey xam nga moo tax. nit doo tromper de combat. tromper de combat mooy waral tout souvent. mais Ousmane Sonko ne se trompe pas de combat. il s'est trompé de combat. non maanaam la prison peut être maanaam bénéfique ou peut être maanaam un bonheur pour lui xam nga lu tax. parce que il faut nga xam benn affaire ñi nga gis maanaam ñu doon des hommes maanaam influents dans le monde entier. dañoo aw ci wàllum prison. mais xanaa xamoon lii tabax réew. livre bi war a tabax réew ci prison lañ koy bindee est-ce que xam nga ko. d'accord naa. d'accord waa léegi Ousmane Sonko est-ce que nekkul yaakaaram ci Sénégal. li ko yàlla war a mun a yanke wala li mu ko war a jox est-ce que newul ci mbóot bi ci prison bi la ne. waaw mais xam nga tey. parce que boo définir trompé de combat mooy ki ñu tëj. waaw xam nga tax. am na ñu nekk ci xam nga quelqu'un qui ose attaquer toutes les institutions de ce pays. mais Ousmane Sonko daa attaqué institutions yi. bien sûr il a osé attaquer général Moussa Fall. loolu trompe de combat la. général Moussa Fall xanaa du sénégalais wala amul njaboot. si wala amul ay soppe. trompe de combat la Serigne Bassirou Gueye procureur. trompe de combat la ak yeneen ak yeneen. dem na sax benn jour dem ba attaqué Sembène bi wax ci wàllu Mali. ne la troupe sénégalais dañu indiwaat ba ancien général Mamadou Seck daal di bind communiqué daal di koy artu loolu tamit erreur la un homme politique xamoo lépp. maîtriser woo lépp. moo tax waroo jël question yëpp
di ci wax ndaw ñu di ko dégg foog na lépp di nga wax dëgg la alors que parfois tu fais des erreurs du yàlla du yonante du wàlliw nit kese la comme man comme keneen léegi yow kii le président Idrissa Seck moom ci ban anam nga koy nattee ba jéem a am ci moom doute que ne ci fi ñuy dem foofu mun na ko balancer maanaam mun na ko yaakaar ci ban anam parce que nit moom même yàlla sax am na ñoo xamante ne peut-être gëmuñu ko ba tax ñuy tirer ci moom ay insuffisance di poser no ay questions notamment les philosophes ci lu bëri mais yow politiquement parlant mënuma wax ne da nga gis Idrissa Seck boo xam ne tout est complet ñàkkul yaa ngi tëdd di naan côté bii moom saa waay mu moytuwul na si def attention loolu ban côté la exemple. non sur le plan de la communication. loolu yaa xam naa sax ay entourage am wax nañ ko. am na benn si communication am na benn côté boo xam ne mosoon na si juum na ko président tu es un peu nerveux. xam nga parce que parfois moom xam nga il est véridique quand il parle parfois mën na jékki-jékki am lu mu sentir. waxeek puissance. waxeek noo xamante ni donc da ngay xam ne carrément li muy wax dafa fort ci moom. donc c'est ce plan là donc je pense que loolu dégg na ko moo tax léegi boo xoolee sa communication am gën na dal. gën na dal. donc loolu mu ngi ciy gën a bàyyi xel te ñu koy wax te yaakaar naa dina ko gën a jafe. maanaam buy communiquer. daal bu mu amoon na ko continuer quoi loolu am solo. kon ça veut dire ay ñoom live yi muy def xanaa da ngeen bëgg mu bàyyi ko ay ñoom mati 3 pommes yooyu noonu. Idrissa Seck gis naa si des commentaires yoo xam ne dañ ne Idi na bàyyi wa live yi waaye. non live yi fa mu def ko xam nga fa mu def ko. parce que foog mu jege population bi. tey Sénégal Facebook. WhatsApp li nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi en global donc sénégalais jeunes yi bëri fa la ñuy maanaam fa la ñuy nekk donc tey le président Seck dafa dem di fa joxe xam-xamam di fa wax xalaatam ci réew mi dafa am solo ñu koy dégg moo gën balaa ñu koy gis rek fa ñu seetaan télé. ah loolu nga gis ok mu am solo bu baax chers fidèles téléspectateurs de Diama TV tey ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Adama Laye Kane di responsable des jeunes Rewmi bu Ouakam tey dañuy continuer xam naa ay 5 minutes moo ñu dese pour ñu tàggatoo tey dañoo xaw a nekk en retard quoi mais li ma bëggoon xam tey tey bu ma la waxoon ne Karim Wade Idrissa Seck maanaam ak ki nga xamante ne moom mooy Khalifa Sall ak ki nga xamante ne moom mooy candidat bi war a génnee ci Yewwi Askan Wi donte si autant pour moi pour Benno Bokk Yaakaar donte amaguñu une précision exacte tey ci 5 ñooñu noonu notamment dañuy wax ne ñu bëri dañu leen di exclure parce que par parrainage ou pas ñun te ci ñu yàgg gis rek la ñuy gis est-ce que Sénégal jotul tey ñu indi benn génération boo xamante ne moo gën tànc biñ tànc trio boobu daal Baboy Yékini Bombardier ñooy bëri rek à tout moment. waaw xam nga loolu je pense que wax la boo xamante ni gars yi dañ koy wax gis nga état damay bañ lu dal yenn dëkk yi nga xamante ni comme lu am Grèce ñoom ba activistes yi kaasee ba ñu jox leen dëkk ba dañoo dawal 1 an rek xaw ma 2 ans crise mondiale daal di am mooy en 2008 amuñu pexe européens yi yenn pays européens yi ñoo jékki-jékki ñoo mujj di lebal le gouvernement grec xaalis pour ñu sax fay seen salaire. moo tax boo Grèce doo fa gis sénégalais boo fa dem di immigré. bu ñu demul Italie rek. man waajoon naa fa. waaw mais Grèce moom vraiment yow sur le plan économique fekkee yaa ngi suivre yeneen chaînes yi di nga xam ne carrément Grèce dañuy souffrir ba léegi. parce que leen dal mooy dañoo jël ñi nga xamante ni soi-disant nee na ay révolutionnaire leen ñu dénk leen ba leen dénkee ëllëg ñu doxal. ñu topp esprit révolutionnaire bi ba liggéey ñoo dëkk ba crise ba ñëwee nag daan leen ñu am problème. donc je pense que réew. kenn du ko jox kuy maanaam ki nga xamante ni dafa am discours radical. di dëb dal. moment bi nga xamante ne nit ñi ñu ngi ut xam-xam ñu ngi ut ay programme pour defar réew mi. yow yaa ngi ci mbedd bi. di kaas di marché tëb bu la joxee. loo xamul nooy def. da ngay am problème. moo tax jamono ji Sénégal développement processus la. maanaam bu ñu tabax réew dañ koy boole. mag ñi ndaw ñi jigéen ñi xam nga ñëpp la ñuy boole. mais bu nee jeunes yi rek. ba exclure ñeneen ñi. boobaa dañuy juum. parce que John Biden. mooy président bu États-Unis ñaata at la am il a plus de 80 ans. kon dëkk boo xam ne puissance mondiale la nga xamante ne bëri na ay ndaw ñu jël mag bu toll noonu jokk réew. ñun Sénégal loolu moo ko moom da nga bëgg a jox espoir ñi bokk ci parti bi. non lu ñu am màgget maanaam yàlla mu ngi fi ba tey Idi du màgget. Idi Khalifa Sall moo ko mag.
Idrissa Seck démb lay soog a am 63 ans 9 août démb ne ko waaw léegi pour man dama foog da ngay naan Sonko moo ko mag wala moo Sonko ñu mais boo dee Khalifa Sall moom waxatuñ ko saa waay dernier mandat moo ko desee Idrissa Seck Khalifa Sall moo ko mag Idrissa Seck ñu bëri ñi nekk si Idrissa Seck dafa teel a politique teel a am tur ñu foog ñu def mag la mais Idrissa Seck du mag il est encore jeune mi ngi def sport non mi ngi def sport 63 ans démb la koy soog a am le 9 août maa ngi ko souhaité joyeux anniversaire président Idrissa Seck démb la am 63 ans non fii plateau bi du pour ay happy birthday to you de donc dama koy souhaité mon président non dama koy souhaité parce que xam nga la moo tax démb lay soog a am 63 ans 9 août moo nekkoon anniversaire am kon donc nit kooku la koo xamante ni jusqu'à présent dafay sport Idrissa Seck day dawal moto day dawal oto day dawal vélo mais du dawal Jakarta de moto moom non mais encore il vit très jeune il est très jeune te ici il est apte sur le plan de la santé mosoo dégg ñu ne am na feebar bii am na feebar baal il est apte kon donc kooku war a mën a yor réew mi vraiment ok am na solo pour une dernière question tey Barthélémy Diaz ak Abass Fall ñoom ñoo nekkoon à la une des journaux ma bëgg la laaj ñu jël ñu ne premier adjoint au maire bi mu nekkoon génnee nañ ko fa ñu yóbbu fa Ngoné Mbengue madame Ngoné Mbengue bu taxaw waaw léegi dans ce cas est-ce de bonne guerre ou c'est la loi qui s'impose solo ni nga ko gisee man damay wax ne la loi qui s'impose parce que du maire Dakar rek la am parce que boo demee tey maire bu Fatick ki nga xamante moo nekkoon premier adjoint xaw ma Birame Faye la woon xaw ma waaw mais dañ ko wàccee teg jigéen parce que loi moo ko imposé la parité dañ koy respecté ak yeneen maire yi yoo xamante ne ay benn jigéen bi teg foofu noonu ban coalition la bokk non benn la bokk benn Fatick loolu y a pas à regretter non mais li bon kay nga génnee bennoo bu doon yow da ngay rafetlu Fatick na fekk ne dañoo génnee bennoo ñëw teg comme exemple Yewwi Askan Wi waaw mais Yewwi xam nga Yewwi Askan Wi lu tax man du ma bëgg communiquer si yenn mbir souvent donc dañoo jaayoon benn projet ñoom waa Yewwi Askan Wi ñu jaay Dakar waay ak sénégalais yi benn projet boo xamante ni dañ ne ñoom dañoo ñëw pour maanaam indi fi loo xamante ni lu bees la ci wàllum doxalin ñu bëri adhérés yi gëm loolu man j'ai vu sax des maires yoo xam ne ils sont élus par accident c'est-à-dire kenn xamu leen kenn xamuñu fu ñu jógee y a même des locataires qui sont devenus maires c'est parce que loolu erreur loolu dañ koy tere non xam nga la moo tax locataire bu doon maire dañ koy tere maanaam c'est-à-dire koo xamante ne dëkk baykat waaw koo xamante ne baykat waaw d'accord déglu rek dama la ne baykat je peux m'exprimer quand même tee fanke waaw je peux m'exprimer boo déggee nappkat mën na doon maire waaw boo dé non waxuma sur un métier boo déggee ma ne locataire koo xamante ni gox boobu noonu dëkku fa c'est-à-dire dëkk fa c'est-à-dire mooy maanaam nga doon locataire ci ab gox waaw maanaam nga ñëw fa dëkkoo fa sax plus de 20 ans mën nañu wax fii mooy sa kër famille mën nañu wax kii mooy sa nangam kii mooy sa kër bàjjen fii xam nga mën nga doon locataire mën nga am foo dëkk durée de vie bi yàggoo fa waaw mais nga am kër goo xamante ni dañ ne fii de kër tantam la wala fii de kër bàjjanam la wala fii de kër papam la fii de kër ñu jaayam la man foofu laay waxee maanaam mu ñoo xam ne foo xamante ni buñ la bëggee seeti mën nañ foofu joxañ la fa mais y'en a pas ñu nekk ay maire loolu Yewwi Askan Wi moo ko favorise bien sûr am na fi mais est-ce que du nit ñi xam nga Yewwi Askan Wi ça n'existe pas c'est le peuple qui existe Yewwi Askan Wi amul maanaam le reflet du peuple moom mooy Yewwi Askan Wi waaw mais xam nga est-ce que peuple bi amuñu ci part de responsabilité aussi le peuple bi am na ci part de responsabilité parce que dañoo war a tànn booy fal maire da nga war a tànn da ngay sélectionné diw ak diw mooy candidat diw de xam naa ko diw de nangam nga xool kii est-ce que am na compétence pour doxal dëkk bi nga tànn sa conscience nga ne diw de naa ko fal maire mais gars yi élection yi passé ëllëg ñu fal maire mais dañoo fal liste élection yi passé lu moo tax gars yi ne la phénomène de Yewwi gars yi fu ñu déggee Yewwi rek ñu sànni carte yi te xamuñ sax ñuy fal loolu moo dal population sénégalaise yu bëri instant am ñu bëri instant ñi nga regretté la moo tax ñu voté la liste bi si benn gox am na liste yoo xamante ni am na gox yoo xamante ni Yewwi gagné na fa damay naan c'est normal parce que ñu fa tabb comme maire ñooñu dañoo xeex pour nekk maire dañoo mérité lu tax nekk maire parce que man je suis démocrate mais am na gox yoo xamante ni dama koy bañ dama naan carrément foofu dañoo juum parce que yeneen liste yi fa nekkoon ñoo gën a apte ñoo gën a am taxawaay pour nekk xam naa ñi ngay wax yow ay ñoom Ndoye Bane ñoom Ahmed Khalifa ngay wax non je ne parle pas de Ndoye Bane non Ndoye Bane il fait un bon travail non ñooñu ngay waxal déedéet Ndoye Bane il fait un bon travail mi ngi liggéeyam mi ngi ci mairie mi ngi doxal Ahmed Aïdara man du ma wax ci Ahmed Aïdara Pape Djibril Fall Pape Djibril Fall c'est un jeune boo xamante ni nañ ko bàyyi xel mu ngi liggéey nañ ko bàyyi xel daal mu ngi liggéey mu ngi góorgóorlu ok vraiment ça a été un plaisir pour am la ci plateau bi donte waxtu bi
bëriwul. lan mooy doon sa mujjanteelu kàddu. waaw juste rek di wax ni donc ñun moom ñu ngi fi en tant que jeune. di wax ne ndaw ñi nañ gën a defaraat toogaay yi gën a amat kilifa. gën a topp seen ndey seen baay. seen njaay. donc politique jarul yenn yi. jarul ñuy noonante jarul ñuy bañante jarul ñuy tëggante ay dënn. parce que ñooñu neen la quoi. beneen bi tamit maa ngi sant bu baax sama waa parti. bu ma nuyee président de Seck nuyu naa ko pare sax mais damay nuyu au niveau de Wakam sama coordinateur. monsieur le maire Djibril Ndoye Thié. nuyu ñoom Madické Fall coordinatrice vice coordinateur. nuyu bu baax tamit ñoom maire Abignas ñoom Tata Sophie ñoom Ami Faye ñoom Yaay Thié ñoom Khady Sarr cité avion sama yaay yu baax yooyu donc ñoom Oumou Khayre jeunesse féminine bi ñoom Ndeye Aïcha Awa Gueye Jaraaf maa ngi koy nuyu. donc nuyuwaat aussi sama waa association. le président Thié. boo ko indiwul. man dañ lay mise à pied ci plateau bi quoi moom. dañ ko soxla émission parce que il faut mu wax dañuy xam parce que mi ngi jëm ci. loolu yaa koy ko loolu moom nañ ko dox. incha allah cee daf may déglu. di nuyu tamit sama waa association. mooy ASET. donc ñoom ñooy Ngor Wakam Yoff man maay coordinateur bi pour ñu wax ne rek ñun moom ñu ngi ci lépp. donc di leen nuyu président bi ñoom Banga Sey Aji Sali. Aline Nder Ndeye Thiam Nene Njilaan. donc ñoom ñëpp ñu ngi bokk ci bureau bi. di nuyu tamit bu baax ki nga xamante ne mooy Jeynaba Der ñoom ñëpp daal maa ngi leen di nuyu. waa station ASET. Aliou Sall Diagne. di nuyu di wax nag waa Jamaate bi maa ngi lancé appel. ñun sama quartier cité avion dañuy waaj a def 18 safar. bi mooy 4e édition. donc nañ ci waxtaan xam naa. invité ñu leen ngeen ñëw ngeen xool vraiment ñuy taxawee pour ñun daal. dina bëri café Touba de. dina bëri café Touba dina bëri lépp. macha allah waaw. merci beaucoup di nuyu aussi waa SRDI. mooy ñi nga xam ne ñooy jàppale président Idriss Seck. ñoom coordinateur Mindef. ñoom Doudou Diagne. Baye Fall Idriss Seck ñoom Mama Anta ñoom ki nga xamante ne mooy Mamadou Koulibaly ñoom ñëpp maa ngi nuyu daal vraiment su ma limee damay juum. ak jeunesse nationale bi yëpp ok waaw. merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs gis ngeen ko loolu lañ leen indi woon à travers seen émission les échos du moment di nuyu kilifa diine kilifa aada ak kilifa politique yi nekk ci réew mi di wax Sénégal jàmm moo ñu soxal yàlla nañ nekk. ci jàmm di nuyu tamit notre directeur national comme gars dañu koy waxee le PDG de la télévision Jama TV comme ni mu koy waxee ndax moom moo ñu wonale askan wi tey moom émission bi ki ko moom mooy ma femme adorée ma femme à moi borom Thiès di vraiment Ndeye Khady Sissoko sama série boy di la nuyu di la gërëm di nuyu képp ku ñu doon seetaan di leen di jox dig daje ba beneen yoon ci les échos du moment merci beaucoup à tous merci.